yàlla ma yàlla musal man ci combat boo xam si ne ëllëg ñu fiy wuutu dañ naan leen ku ñu wax Sonko jaaroon na fi. bu boobaa ñoom est-ce que xam ngeen maanaam question bi ñuy delloowaat mooy yéen lu tax defoo leen la ngeen war a def. loolu nag maanaam dafa sori waaye ku nekk dafa war a xeexal réewam. tubaab yi nga xam si ne suñ nguur yi dañoo topp ci seen ginnaaw di daw seen i bëgg-bëgg ñoom fexe nañ ba li leen lépp lu naqari seen benn nit rek danañ ci taxaw temm duñ teg kenn benn injustice jamono bu nekk donte ci Afrique la ñu jëlee ñu ngi koy delloowaat seen population ñu ciy gis seen bopp. léegi nag loolu ñun Ousmane Sonko ñëw woote ko fii am Macky Sall nekk ca palais ba ak ay Antoine Diome ñi nga xam si ne ñoom suñ yëf lañ yor suñ doole la ñuy xeex ak ñun peuple bi nañ jug taxaw dafa am loo xamante ne si ne xel nanguwu ko te Sénégal fii mu nekk nii contexte bii mu nekk nii booxut waaye après 2024 lépp maanaam fa lay versé wu waat conséquences yi ñuy teg nii ak yi nga xamante ne si ne maanaam suñ population bii ñi ngi koy noppi di ko caaxaanee après rek la ñu xam maanaam risques yi ci nekk. te révolution bi dafa am loo xam ne dañ koo xeex mars 2021 ay bakkan rot ci léegi bakkan yooyu buñ génnaatoon giñ naa ci yàlla ne ku ci yeewu woon fii tey ñu ne Ousmane Sonko ma nga ca kaso ba def na fa 4 jours mu ne la déedéet gëwuma ko ndax ñoom contexte bi ñu doon xeex bañ faat leen ci ñoom contexte boobu jàpp nañ ne bu continuer Ousmane Sonko du dugg kaso benn yoon. te it da koo séq ak ñoo xamante ne si ne maanaam seeni mbir foo ko takk weesu na ko ay nit ñoo xamante ne si ne dañuy toog di wax lu du dëgg ngir seen intérêt personnel am ay famille am ay doom yu mag a mag di toog ñu sax bi jaaw di jël ay décision ci doole sénégalais yi ñun sénégalais yi nag dafa jot ñu daal di jug taxaw mais nag bu fekkente ne lii Ousmane Sonko di dund mérito na ko nañ toog te teg lépp ci loxol yàlla. te it giñ naa ci yàlla ne Ousmane Sonko ñun buñ toogee dañ koo war man loolu laa gëm ñii nga xam si ne ñoo fi nekk naan Ousmane Sonko ay xawma nuñ koy waxee teewaay Ousmane Sonko xawma association malfaiteur loolu ba mu duggee ci biir tuuma yi nga xam si ne procureur maanaam daal kii na ko boobu laa toog xam ne parti Pastef décision bu jàllee dañuy tas parti bi. ndax maanaam dañ ne bépp parti boo xam si association malfaiteur boo ko déggee mooy maanaam dafa am ñoo xam si ne dañoo booloo di def ay ñaawteef wala bépp ñaawteef bu am ci réew mi ñoom dañ cee dugal seen loxo. léegi nag loolu boo demee ci loi bi maanaam dafa tas parti booba loolu kay ñun xamoon nañ ko man Antoine Diome décision boobu mu jël man du information ci man bopp du information ci man mais li fii lépp loo fi gis maanaam résister moo koy maye. mais tamit lépp loo xam si ne xañ nga ñàkk nga ko yaa ko xañ sa bopp président Macky Sall mii 2011 bi mu xëccoo nguur gi Abdoulaye Wade dem na ba nga xam si ne maanaam critères yi nga xam si ne moo war a tax mu daal di posé wu candidature am manqué na lu bëree bëri Abdoulaye Wade sëgg loolu xam ne kat contexte bii ñu nekk kat laajut ngay éliminer ab candidature. naka noonu tamit lu mu fi waxut Abdoulaye Wade dem na sax bay wax ay waxi xërëm dem bay wax ay waxi maanaam ay yabal nit pale yooyu yëpp mu wax ko fi. man suñ procureur bi yab ñu yab gu toll ne taxaw di ñu daggal ay vidéo di copier coller yu ma xamul yu wayadi yooyu yu ñàkk fayda yooyu ñun nag ñu toog di nangu am minorité bu ndaw a ndaw toog seeni clim di leen kii ñuy lekk ay ceebu jën ba pare di jël ay décision suñ kaw loolu nag ñun sénégalais yi ñooy xool ba xam dañ ko war a nangu wala dañoo war a def dara wala dañoo war a toog di xoole loolu daal en tout cas mi ngi delluwaat ci ñun ñii fi nekk ñooñu gënoon a violent fopp bi ñu laaj réew mi am na ci ñoo xam ne seeni kaba lañ gàddu woon taxaw ci buntu assemblée nationale am na ñoo xamante ne si ne suñ ministre bu xonk boobu fii la taxawoon gàddu maanaam di jàpp ci weñu palais bi loolu mi ngi fi image yaa ngi fi ba pare ñu bëgg ñoo gëm ne Ousmane Sonko lim def la war a def Ousmane Sonko def na li mu war a def résisté na bañ na ba fa dooleem yem wax na la mu war a wax discours na la mu war a discours fi mu ne nii luñ fiy waxate amut man mii bu ma taxawoon di wax lu ma war a wax xaw ma ko ndax wax na li mu war a wax lépp dafa am loo xam ne nag population bi ñoo ci des nañ def li ñu war a def wala ñu dem toog Sénégal dund ci njaam gii nag dafa am ñoo xam ne dañ ci am intérêt encore une fois li may wax nag seetiwuma kenn de ku ci gis sa bopp rek jàppal na yaa nga ca de waaw ndax maanaam duñ nekk cim réew ay nit soxla ñi nga xam si ne ñooy politique di ay militants ak ay sympathisants ñëpp koo ci dàq maanaam am na tarixa bu mu gëm koo ci topp am na sëriñ bu mu gëm jébbalu ci moom ne ko aslamtu nafsi
léegi nag ñooñe noona tey ñoo am osé gu toll ñu ci bëri ci ñoom seetaan ñu ah yàlla baax na. mais nag Sëñ Tuubaa li muy faral di wax rek ndax maanaam nguurug Mubaarak jaar na fi ak Ben Ali ñooñu ku leen waxoon seenu nguur du daanuñu maanaam dina daanuñu weddi ko toroxal bu nekk teg nañ ko seen askan ak ñi leen doon opposé wu. mais bi population bi jugee doyuñ leen am xëy ñun population Sénégal nañ leen xoolaat suñu bopp. Ousmane Sonko kenn nit la yàgg résister ba mu yàgg Sénégal yi fekk si ko ci biñ ko ci fekk see man damaa jàpp ne lii lépp kon jiru ko woon li ñu xeexoon mars 2021 2022 lépp kon dafa naax saay nii ci bisub tey bii nañ leen xoolaat suñu bopp taxawaay yi dafa des bu fekkee ne nag bëgguñoo avancer bu fekkee ñun bëgguñu pétrole bi bëgguñu gaz bi bëgguñu zircon bi bëgguñu phosphate bi bëgguñu développement nañ bàyyi tubaab yi di ko jël ndànk ñu bàyyi ma Macky Sall fii muy tukkiri dem ak a ñëw Amadou Sall di cakkaay ni mu bëgg bu ko defee sax Macky Sall bu doyalee mën naa jox Amadou Sall nguur gi ndànk bu ko defee nag ku nekk na xam lu la neex nga bootee sa doom ndax dafa am mentalité boo xam ne dafa yàgg am li Cheikh Anta Diop doon wax naan bépp population boo xam si dañ leen a yàgg a coloniser bu yàggee seen xol yi day ràpp mooy seen xol yi ak seen xalaat yi day woyof lu ñëw fëgg ko loolu Cheikh Anta Diop bi mu koy wax li mu ci jublu woon mooy da ngay gis koo xam si ne léeg-léeg sax da ngay dugg ci oto sax wax ñaari client séq la naan la bàyyi bul xeex de man saa waay man xoolal man bàyyi ma rek bu ma xëy am sa 3000 bàyyi xoolal toog nee rek bu ko defee man ma dem naan saa café fii saa boo xeexee xoolal Sonko jëru ko fekk na loolu mooy xol bu ràpp maanaam colonisation bi daf fay yàgg ba nga xamante ne si ne maanaam ñun lu ñëw daf ñuy fëkk ndax suñ parents yi des fois da nga ciy toog ak nit sax maanaam la bàyyil discours yi bàyyil wax ji bu ñu la jàppee maay sonn bi yërëm ma fekk na ñoom xeexuñ bañ waree xeex Mamadou Dia ba nga Senghor di faagaagal fii ba mu génn bëj yi gumba loolu suñuy parents yi lañ fi fekkoon dañoo noppi woon am complexe ci Léopold Sédar Senghor mu def la mu bëgg a def même méthode boobu état Léopold Sédar Senghor doon utiliser ak yeneen gouvernement yi nga xam si ne dañuy yor réew mi ci dictature ñoom ñooy dox ba léegi Mamadou Dia méthode yi ñu utiliser woon nii moom la ñu utiliser ci Ousmane Sonko Khalifa Sall sax bu fi ñëwoon da ko fay baax lii moom bu ñu ko xeexut Ousmane Sonko maanaam carrière politique am yàqu na définitivement ndax système bi li fekk mi ngi ñëw dafay bàyyi Ousmane Sonko muy wéy di fa des ba keroog ñu koy génne ci prison bi dootut amale di population am njariñ doonte nag politique gu Sénégal ba tey am nay surprise mais yooyu contexte bi laajut ñu wax ko contexte bi dafa am lu mu laaj li ay nit dee ay nit ñàkk ci seen xëy ay nit faatu ci ay nit blessé ci loolu la ñu war a exister ba tey ne day am maanaam résister ci boppam bu ñu ko waxee mooy dafa am décision bu ñu jël neexu la nga opposé wu ci nañ ko def te bàyyi toog bi